Cher opérateur de la diaspora, votre opérateur de télécommunication AYO vient vous faciliter ce qui concerne votre communication téléphonique avec le Sénégal à des prix exceptionnels et de qualité de haut niveau. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على البشير النذير سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الإخوة والأخوات السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Boki ñuy top ci MBV seen mbokk Haji Mustafa Dieye mo leen di nuyu di leen ziyara di amaat mbekte ci dajje ak yeen waye di leen ziyara ci wëru koor wu tedd bi di ñaan suñu borom subhanahu wa ta'ala nangul ñu nangul leen innahu wali dhalika wal qadiru alayhi mu melni suñu waxtaan ak yeen tay ñi ngi koy continuer ak yeen ci am solo ko xamne bari loy def istighfar ci wëru koor amna ko solo ñukoy denk suñu bop di len ko denk ndax dafa am solo lol te dom adamay bari ne recc recc yoyu la ca bax rek moy am jéggeluk yalla te kep ko xamne bari na lu muy def istighfar ci wéru koor insha allah taala suñu borom subhanahu wa taala dana la jéggel jele nañ ci abi hurayra radiyallahu taala anhu ci hadith bo xamne imam al bukhari ak imam al muslim ñoko solo ñu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam neena yanzilu rabbuna kull laylatin ila sama'i dunya hina yabqa ath-thuluth al-akhir fa yaqulu man yad'uni fa astajibu lahu man yas'aluni fa u'tihi man yastaghfiruni fa aghfiru lahu yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne suñu borom subhanahu wa ta'ala buñu deme ba guddigi xaj ci gep guddigu mëna doon rawatina ci guddigu wéru koor yi bu déme ba xaj bu mujj bi ci guddigi duggu da fay wax ne ana kan momay ñaan ma may ko ana kan momay jéggalu ma jéggal ko kon loolu da fay di loxob yërmande day buumu yërmande go xamne yalla talal nako jami wax guddigu mëna doon rawatina guddigu wéru koor yi bu déme ba fajar di bëgg jot bor bi day ñew ba ci jage ci asaman bu mujj bi naan ana ban jam moy talal loxom ñaan ma ma may ko ana ban jam moy jéggalu ma jéggal ko kon loolu amna solo yu occasion bu reey la bo xamne julit bu ci nek war na ci bayyi xel ngi leen koy denk diko denk suñu bop subhanahu wa ta'ala ndax yalla jéggal ñu jéggal leen batay yonnentou bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne sama borom subhanahu wa ta'ala wacce na ci man ñaari sécurité yo xamanteni ni ñeel na xéet wi sécurité bu ci ne bi ci ñëk modi tank ma ngi ci seen biir yalla du leen buggal bobu ab sécurité la bo xamne yalla momako defal sama digënté ak sama xéet wi waye suma leen woné gannaawit tank ñi ngi sax di def astaghfirullah lu bari yalla du leen buggal lolu nak kon lo am solo la lolu sax alquranul karim la alquran moko wax وما كان الله ليعذبهم وانت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون سن بروم دا فا واخني يالا دو بوغال خيت وي تانك يونت يالا محمد صلى الله عليه وسلم ميغي سي سن بير وايي بولين في بايي تانك نيغي صخ دي ديف بري لو ني ديف استغفر الله يالا دو لين بوغال انزل الله تعالى علي امانين لامتي وما كان الله ليعذبهم وانت فيهم وما كان الله mu'adhibahum wa hum yastaghfirun wa idha madaytu taraktu fihim al-istighfar nena waxtu wo xamanteni demna ba genn aduna dana baye ci ñom jéggelu yalla kon nak loolu lu am solo la nañi bari lu ñuy jéggelu yalla ci biir wëru koor wi bu ko défé insha Allah ta'ala yalla ci mbaxam dana ñu jéggel lepp lo xamne ni reccor nañu ndax way nit doom adama bi warul ñak yaakar ak lo man di def rek amo rutuway amo delway lolu ci suñu borom subhanahu wa ta'ala te suñu borom subhanahu wa ta'ala mbaxam
yaana landina tayit koko aajo wo rek la la ko sox la ko la koy jox comme nak ñun ñëpp aajo woon na yërmandeem aajo woon na jéggalam nañu gëna déllu waat ci moom rawatina ci wéeru koor wi di gën di toroxlu di gëna bari lu ñuy jéggalu suñu borom subhanahu wa ta'ala ñëw na ci hadith yonnati bi sallallahu alayhi wasallam net li ne suñu borom neena yabna adam innaka ma da'awtani wa rajawtani ghafartu laka wa ma ala ma kana minka wala ubali yabna adam law balagat sunubuka inana sama summa astaghfartani ghafartu laka yabna adam law ataytani bi qarabil ardi khataya summa laqaytani la tusrik bi shay'an la ataytuka bi qarabiha maghfira yunus bi sallallahu alayhi wasallam neena suñu borom neena yow dom adam bi fi ak yaangi may ñaan di may yaakar man sa borom subhanahu wa ta'ala malay bax di la jox li ngay ñaan waye fi ak yaang may jéggelu ak say bakkar lu bari bari duma faalé la nga xamanteni def nga ko sama jéggel man naka yobalé waye yow dom adam bi soma indi lon ko suuf bam fess del ak bakkar waye nga indil ma nga toroxlu ci man jéggeluma man na la indil ko suuf bam fess del ak am jéggel loluy di wone mbax ak yermade go xamne suñu borom subhanahu wa ta'ala amna ko ci jambi kon li war jambi rek moy ñu gor gorlu di bari lu ñu jéggelu suñu borom subhanahu wa ta'ala ci jamono ju ci nek comme ñun yalla ñu bindé njomte yalla ñu bindé di def bakkar kon nak nañuy gor gorlu waxtu ñu defé bakkar rek ñu delu wat ci suñu borom subhanahu wa ta'ala jéggelu ko wax nañ ne tepp ko xamne ni yawmal qiyam fek nga ci sa téré jëf ak jéggelu yu bari néna koku kuy tonu lay doon ndax waxtu waji defé istighfar day nek lèr gu bari go xamne guñuy bind la ci téré jëfam bép bis bo xamantene nit ki dépassé nako waye bim koy démé ba di bay tej jéggelu na yalla ya suñu borom subhanahu wa ta'ala man na effacer lepp lo xamne jëfon nako ci safaan ci sababu jéggelu yalla gogu nga xamanteni ni mom la def batay yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi denk xéet wi rawati na jigen ñi ne len de len bari lu ngeen di def istighfar neena ya ma'shara an-nisa'i aksirna min al-istighfar fa inni la uritakunna aksara ahli an-nar qalat imra'atun minhunna ma lana aksaru ahli an-nar qalat tukusirna al-la'na wa tukfirna al-'ashira ma ra'aytu من ناقصات عقل والدين أغلب لذي لب منكن قالت ما نقصان العقل والدين قال شهادة امرأتين بشهادة رجل وتمكس الأيام لا تصلي يونتبي صلى الله عليه وسلم وخناني جين جيجيني بريلين لغين دي دف أستغفر الله ندخ جسنان ينكت ينغن باريكي واسفر jigen ni ne ko yow ki yalla yoni ñun lan motax ñu gëna bari bir safara monelen yeen kët lu len way defal bu jallé rek man ngeen ko wéddi lu ci len ko yobé la bu jallé rek ngeen ne mosoma defal dara lolu bari na ci li len yobé yeena ëpp ci wa safara benen bi ci dessit modi yeen seen diiné dafa manki seen xel dafa manki ñu ne ko suñu diiné nu mu manki ak suñu xel mon len fu gor di sédé fu ben gor di sédé ñaari jigen mo fay sédé lolu day woné manki xel waye sen diiné ju manki modi lék lék da ngén tok ay fan yu bari du ngén sét du ngén mëna julli du ngén mëna wor kon lolu yit ay mbir la yo xamné yalla mo len ko natto kon nak mi ngi len di denk ngén bari lu ngén def astaghfirullah su ngén ko lay def rek inshallah ta'ala lepp lo xamanteni ni mi ngi nek ak yeen ci ak manki manki rek suñu borom man nako jang kon ñu gor gor lu bax ci istighfar yi muy gor ñi muy jigen ñi rawati na ci wéru tedd wi rawati na ci fan yu mag yi nga xamanteni ni ci lañu ci tollu yalla na yalla jéggal ñu jéggal leen yeen ñep yalla defal ñu koor bu ñu nangu innahu walidhalika walqadir alayhi duñu bayyi ta suñu waxto ngi jeex waye duñu taggo ak yeen te joxuñ leen nafile bis bi modi tay juroom ben rakka lañuy nafila rakka bu ci nek nga jang fatiha ak isa ja nasrullahi ben yon
ak suratul ikhlas fanwer ak djuroom lolou am solo la ci guddik tay moy djuroom ne imben raka raka bu ci nek nga jang fatiha ak suratul nasr di moy isa ja nasrullah ben yon ak suratul ikhlas fanwer ak djuroom lu am solo tubari ngeenel ngi len koy denk sen mbok la won haji mustafa magat je salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nous avons une licence à part entière qui est une licence globale d'ailleurs, qui peut permettre de fournir tous les services de télécommunication, le fixe, le mobile, l'internet, et nous avons aussi une gateway internationale. Aujourd'hui, l'opérateur, donc CSU, avec son IOSA, a le préfixe 36 pour le fixe. Donc, nos numéros sur le fixe commencent par 36 et 72 sur le mobile. Donc, au Sénégal, quand les gens sont appelés par le numéro 72, il ne faut pas s'inquiéter. C'est un opérateur sénégalais qui est à Matam et qui s'appelle CSU ou par son nom commercial IOSA. Oui.